waaw bisimilah. waaw sëñ Maodo ne jërëjëf mu mel ni nag daayira yépp a ngi fi mais moom daal li mu jàpp ak li mu gëm ak li mu xam ku toog fii tey sa yaram sa aajo faju na sëñ bi ne ñëpp mucc ne ñëpp mucc ci safara ëllëg yàlla mën na lépp mais suñu yaram yëpp araamal safara ci barke Cheikh Ahmadou Bamba ak Maam Alaaji Maalik monsieur le maire Massaer Diop ne kon nag daal moom guddal na sax te su ko toppee mën nañoo dem ba fajar de ndax xolam bii tey ku ca dugg rek di nga xam ni bég na ne moom su bégee ñun ñi ñaar bég nañu wallaay ñëpp nee na moom bég na ne te jëmm ji nee na ko sëñ Maodo mu ne ko làmbay mu ne ko bég naa nee moom nag loolu rek la bëggoon jërëjëf Mbacke ne xam naa léegi ñu dox sëñ Modou Mamoul Amar ndax nag ne balaa ñu dox sëñ Modou Mamoul Amar sëñ Thierno mii di doomi baayam di léppam daa am kàddu yu seere yu mu bëggoon a dugal rek nee ñu dox ko maam Thierno ne ginnaaw bu mu nuyoo sëriñ bi sëñ Modou Habib أسألك اليوم بأهل بدري فلتجب بهم وأعلي قدري قبلهم ردا وخير أجري بما يفوق زنهم قد